أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وتقبل شفاعته من أمته ورفع درجاته صلى الله عليه وآله وسلم. إخوة الإيمان نحييكم بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بوكو جلتي بوكو نبوك الله سبحانه وتعالى بوكو تلسبكتاتر عين ماذا تيفي كنا بنيو سانتي الله جلسي سانغ محمد صلى الله عليه وآله وسلم di leen jaajëfal bu baax a baax di leen tatagal wa tabarakallahu delluwaat nañ si suñu waxtaanu yóbbalu bis bi tey ñu taxaw fa tabarakallahu démb ñoo ngi woon ci borom bi subhanahu wa taala fu muy waxee ne wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al yaqin. loolu mooy borom bi subhanahu wa taala di wax ne nit ki na jaamu yàlla ba keroog dee du ko dikkal. nit ki dafa war a jaamu yàlla ba keroog di ko dikkal. lan lañ ci déggee mooy jaamu yàlla yamul rek ci weeru koor mbokk jullit yi. jaamu yàlla yamul rek ci weeru koor. nit ki gannaaw moo ngi noqi gannaaw moo ngi suuflu maanaam moo ngi nooyi jaamu yàlla subhanahu wa taala du ko mus a wàcc du ko mus a teggeeku ndax borom bi subhanahu wa taala dafa leer naññ ci lu mu wax mu ne wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. jaamul sa boroom mooy boroom ba nga xam ne moom moo la bind moom moo la tette jox la leer jox la sunna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. boroom boobu moo la ne nga jaamu ko ba keroog ngay dajeek moom. bokk jullit yi dafa mel ni nit ñi dañoo tekkeeku dañoo xam dañ leen jéngoon ñoo ngi leen di tekki mooy bu koor gi jeexee. dafa mel ni dañoo dagg ay chaîne mooy bu koor gi jeexee. am na ñu bëri ña nga xam ne ñoo ngi jeexalee seen jaamu yàlla ci ay moy waliyaadu billahi an si yàlla musal. nit ki woor ba sonn koor nu mu mettee amoo ci dara lu dul xiif ak mar yàlla si yàlla musal. ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ne am na ñoo xam ne amuñu si seen koor lu dul xiif ak mar yàlla si yàlla musal. 30 jours ñu tënk la ngay woor di jaamu yàlla di naafila di def ay sarax di dem si tafasir yeeg di feesal jàkka yeeg fa tabaarakallah am na solo. mais ba dernier jour nga xam ne koor gi jeex na ñoo ngi ci iid di war a feete amoo dara loo ci def lu dul ne mooy yàlla ngay def moom ngay jeexalee di tijji lu ñuy wax ne saison waliyaadu billah. bokk jullit lu rëy la loolu. bu amee liñ si jàngat bu amee dara loo xam ne dañ ko si jàngat mooy koor bi nga doon woor nekkul woon la nga xam ne yaani nanguwuñ ko. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne bokku ne ci moom moo ñu jàngal mu ne bokku ne ci si alaama ya nga xam ne ci mandarga ya nga xam ne koor gu nangu mooy nit ki bu jógee ci koor effort yi mu doon def ci weeru koor effort yi mu doon def ci jaamu yàlla ci wàllu julli ci wàllu jàng alquran ci wàllu déglu lu baax maanaam déglu ay borom xam-xam ñu lay jàngal. mu ne boo jógee ci weeru koor boobu da ngay jéem a teg sa bopp teg sa tànk di jéemantu si la nga xam ne moom nga nekkoon ci weeru koor. loolu mooy mandarga ka nga xam ne moom moo xam ne yaani nangul nañ ko mbokk julliti. kon lu muy tettale wala lu muy firnde wala lu muy wone mooy amoo woon si sa koor bi lu dul xiif ak mar waliyaadu billah yàlla ci yàlla musal. ndax yàlla nag waxoon ne innama yataqabbalu llah min almuttaqin. borom bi subhanahu wa taala moo ngi ñu wax ne innama yataqabbalu llah min almuttaqin. yàlla moo ngi nangul ña nga xam ne mooy aji ragal yàlla. te koor si boppam lañ si war a jëlee mooy ragal yàlla mbokk jullit yi. ndax bi yàlla subhanahu wa taala di farataal weeru koor yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyamu kama kutiba ala alladina min qablikum lan la si teg laallakum tattaquun. ndax ngeen boo leen jógee ci koor ngeen am diplôme ngeen am lu tudd at taqwa mooy nga am ragal yàlla. te yàlla wax na fee innama yataqabbalu min allahi min almuttaqina mbokk julliti. kon liñ ci déggee mooy koor nu méttee
koor ak coono yi ci am koor ak metti di fa am amoo dara looy def lu dul ngay jeexal sa jaamu yàlla ci caaxaan mbokk jullit yi yàlla si yàlla musal yàlla si yàlla musal yegg nañ fi ñu war a yëkkatee suñu jotaay lépp lu si jub ci borom bi subhanahu wa taala lépp la nga xam ne ay manquement la wala ay ndëngatale ngeen xam ne motali doomu aadama la li ñu bëggoon rek mooy in uridu illa lislaha ma stataatum wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh